jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. asalaamaaleykum mbokki xombal asalaamaaleykum mbokki Sénégal ak àdduna ñeen ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant tey ji ñu ñëwaat comme ni leen ko faral di waxee saa su ne rek muy yow ak dëkk bi ñu ko mën di taataan ci xombal.net yàlla dogal tey ji ñu ñëw nag dalalaat suñu yeneen i gan yoo xamante ni ñëpp a leen xam ci biir xombal waaye tamit danay wax ni ñoom tamit am na yéene joo xamante ni am na ko ci xombal moo waral tey ji émission yow ak dëkk bi di leen dalal boo xamante ni dina wuuteeg dal bu mas a dal ndax xombal.net comme ni ma ko faral di wax saa su ne rek yemelu te kenn moroomantal te kenn xombal ndax ab site la boo xamante ni tey jii yéene mooy lépp luy développement xombal waaye lépp loo xamante ni xombal war na ko dund war koo yëg moom mu yëgal leen ko dundal leen ko kon nag dañuy jox ki suñu invité mu nuyoo muy Serigne Thiaw Sène di Jakarta man su ne Jakarta man nag mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk xombal yor ay moto taxi di doxal seen yéene ci xombal Thiaw ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar waa xombal yëpp waa di ziar site internet bu baax a baax di leen ñaanal tawféex bu baax a baax a baax waaw di leen ñaanal daal nan yokk bu baax a baax ndax njariñ la ci xombal maa ngi leen di ñaanal lool. jërëjëf Thiaw ñaan na ñaan gu baax ñu feggoog tamit koo xamante ni moom tamit ci bureau bi la bokk muy bureau bi nga xamante ni Jakarta man yoon ñi nekk xombal ñoo ko formé muy Magueye Gueye Magueye ñu ngi lay nuyu. waaw sëriñ ñoo ngi lay fay di nuyu waa xombal di nuyu ñëpp rek. waaw di leen sant di leen gërëm di sant waa site bi vraiment di wax ne lii am na solo bu baax te dëkk bi ñu ngi leen di nuyu bu baax. waaw kon présentation baa ngi noonu muy ñi nga xamante ni ñoo yor Jakarta di daw xombal ak li wër xombal gépp waaw Thiaw la ñuy njëkk a jox sunu kàddu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy yow ak dëkk bi yow ak dëkk bi mooy Jakarta man yi ak dëkk bi. loo ñuy wax su ne la yow ak dëkk bi ak en tant que Thiaw mi yor Jakarta di nekk xombal di daw lan nga mën a produire loo xamante ni xombal yëg na ci boppam. waaw alhamdulilah dañuy santaat yàlla rek comme ni ñu ko nuyoo di wax ne Jakarta man gis naa ne développement la ci xombal ak li wër xombal yëpp ndax ay jamono fii dafa metti woon trop bu baax a baax a baax da ngay wàcc fii xombal boobu Jakarta amu fi kalandoo boo bëggee dem Njéen wala Tubaatul da ngay fay. 5000 sax dana la ko doon taxi ak lu ne kon Jakarta man gis naa ne ndam la loo xamante ne bi ci biir xombal war nañ koo fonk te respecté ko ndax nit ñaa ngi ciy jariñu di ci dimbali clients yi te loolu rek moo am solo ñu ngi ciy jariñu di ci dimbali suñu waa réew loolu moo am solo rawatina xombal ak li wër xombal waaw. Thiaw loolu bu ñu ko déggee sànga da nga tudd kalandoo yi muy safoori kalandoo yi yàlla dogal ngeen bokk ak ñoom télé bi lan ngeen di dund ak ñoom. ci wàllu doxalin ak wàllu nekkin bi nga xam ne moom ngeen boo ko nekk te loolu tamit bëgg nañ ñu leeral ci ndax yéen a ngi am masla am yéen a ngi xiiroo ci tali bi am déet. waaw safoori kalandoo yi moom man jàpp naa ne moom xiiroo amul suñu diggante ñun ak ñoom ñi nga xam ne liggéey moo leen ñor xiiroo noog ñoom jàppantew noog ñoom ndax ñoom safoori kalandoo yi ay doomu aadama lañ yoo xam ne dañuy xëy wut luñ am yóbbu seeni kër comme ñun nin koy defee. te it wax dëgg yàlla mosuma dégg ay détails suñu diggante yu tax ñu naan nii. loolu xam nga da nga tudd ni bu njëkk bu Jakarta amul safari kalandoo yi ku wàcc xombal ay 5000 la lay taxi ngeen ñëw yéen tamit nekk ñoo xamante ni da ngeen a wàññi seen prix yooyu est-ce que amuñ loo xamante ni warul leen a waxtaan ak ñoom avant ngeen di jël prix yooyu parce que tamit bu ñu waree jël benn 5000 def ko ci safaru kalandoo ñoom ñu war a yóbbu seen kër yéen ngeen ñëw wàññi loolu wàññi goo xamante ni kii ne est-ce que du am lu leen naqari ci loolu. non maanaam xam nga àdduna moom bu mettee foog jamono bu mettee rek foog teraanga am. Jakarta teraanga la joo xamante ne day dimbali askan wi ndax askanu Sénégal danoo sonn chauffeur yi Jakarta ay amulu benn problème ak kalandoo yi ndax kalandoo yi seen tarif la ñun suñ tarif ndax ñun li ñuy demee arrangé nañu te ñun ñoo ngi ciy gis suñu bopp te ñoom it li ñuy demee ñoo ngi ciy gis seen bopp loolu rek moo am solo. waaw léegi nag xam naa ni loolu cambal yi Jakarta man yi ndax xombal ku gis Jakarta man da ngay bëgg a wàccu ndax li mel ci dëkk bi foo tourné gisoo Jakarta foo tourné gisoo lii ndax yéen est-ce que am ngeen groupe boo xamante ni mooy saytu Jakarta man yi xombal. waaw alhamdulilah loolu am nañ ci groupe boo xamante ne bi ñu ngi koy saytu te ñu ngi ciy commencé def liggéey bu mucc ayib ndax it ay jamono boo xool ay ñaari at ci ginnaaw danoo defoon ay plaque communale yoo xamante ne bi pour Jakarta man yi. képp koo xamante ne bi Jakarta yi daf la ñor da ngay adhéré dagg plaque di dawal commandant brigade bu xombal dimbali nu si torop jàppale nu si mais ba mu fi jógee it affaire bi dafa dem ba jaxasoo
ndax it jaxasoo mooy lan. jaxasoo kay mooy amatuñu ko nu teg ci ak si ku nu jàppale ci yenn xale yi. yéen lan ngeen di jëriñ seen bopp yéen formé ngeen ab groupe boo xamante ni mooy arrangé jakartamaan yi am na loo xamante ni bu leen ci ni jàppale yéen ngeen mën ci jàppale seen bopp parce que yéen a ñëw bi ngeen ñëw sa tàggu ngeen borom dëkk bi. waa léegi jàppale ci suñu bopp duñ dóor nit duñ xeex ak moom ndax ay responsable lan yaa ngi dégg mais ni ñuy jàppalee suñu bopp day fekk ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi ñu jàppale nu ndax doon nañu nit rek lii ngay def tegoo ko fenn dóor ko ndax ku ndeyam yarut baayam yaru ko moom du yow yaa ko yar da nga koy seetaan rek bu yàggee mbedd mi na ko yar mais ñi nga xam ne liggéey leen ñor moom ñu ngi ciy am loo xam ne ñu ngi ciy gis seen bopp yor ci seeni kër loolu rek la am lu ma ciy wax. seen turu kuréel googu nu mu tudd. GIE Taxi Jakarta Xombol. GIE Taxi man da Xombol Maguette maa ngi leen nuyu ma bàyyi sa waay naan ndox tuuti xaw a ndax xam naa ni macha allah comme li ma ko wax ci Jakarta yow tamit nga yor Jakarta ndax yow kuréel googu ñuy wax bokk nga ci am bokkoo ci. waaw sëriñ kuréel googu maa ngi ci biir ci laa bokk daanaka sax boo seetee ñi ko jiite man mi ci laa bokk waaw wax dëgg moom kuréel gi moom pour ñi nga xam ni comme ni ko Thiaw waxee rek liggéey moo leen tax a jóg vraiment ñoom ñu ngi ci biir kuréel gi. ñi nga xam ne liggéey taxu leen a jóg leneen moo leen tax a jóg bu ko defee ñu dim leen a génn rek wala bu kar ñu soppi doxin rek loolu kese la loolu rek laa. mais Maguette loolu nga wax yomb na ndax tey jii bu ñu xoolee Xombol li fi nekk ci Jakarta man nga ni léegi ku liggéey ñorut tam jëndal boppam Jakarta yëkkati xaalisam jëndal ko boppam loolu ngeen bëgg leen a génne ci Jakarta loolu mënta nekk waxal li nga xamante ni nopp mën na ko dégg ndax Xombol waaye ngay waxal te Xombol.net macha allah lépp loo xamante ni lu lënc la dina la ko lëncatil ci njëkk ak teraanga ak waxtaan woo xamante ni ñëpp dinañ xam ne yar ak teggin moo ko lal buñ gisee moo boobu nga wax léegi ni ku liggéey nga génne ko loolu moom dis na de. waaw maanaam xam nga tey jii maanaam comme tey jii ay danoo teg ay sart ci garage bi mu mel ni comme plaque yi ñu wax. mu mel ni comme adhéré yi ñu wax muy mel ni comme ku amul 18 ans doo fi dawalee maanaam tey jii maanaam ay sart yoo xamante nii la boo amul plaque doo dawal boo adhéré wut doo dawal kon ça veut dire que boo bëggee lu baax di nga wut loolu noonu. mais loolu est-ce que da ngeen koo teg rek ngir dóor ndax man gisuma ay plate ba léegi ngeen taxaw ndax ay plate rek ay ku amul 18 ans xanaa yéen a ngeen a nekk ba affaire bi am ay cóol-cóol ngeen commencé bëgg a siis booy yi am loolu lan moo xew ngeen waral def loolu lan moo problème boobu. non maanaam booy moom siisuñu leen parce que maanaam tey jii kenn ku nekk ak sa wërsëg kenn ku nekk ak li ngay xëy am quoi mais day maanaam garage bi comme que ñun defoon nañ ko fii wax dëgg négociation moo waral tey jii pajoxoo bii mu am nii mu am ko mais waroon garage bi heure bi waroon na ko fekk mu romb fii quoi mais dañuy négocier jàpp na suñuy booy fi ne wala suñuy grand fi ne am na yenn sart yoo xam ne mënuñu leen koo teg mais bu ñu demee dem ba ci biir nag xam ni affaire sabotage da ci bëgg a dugg wala affaire yoo xamante ni du rafetlu su ne Jakarta man rek kenn du ko rafetlu wax dëgg moo tax ñu jël nag ay sart léegi teg nag léegi dañuy wut ay plaque wut ay adhésion maanaam ku adhéré wut ku amul plaque maanaam doo liggéey ci garage bi sart yooyu daal lañ jël te fi ñu teg suñu tànk duñ ko teggi incha allah bu neexee suñu borom. mais loolu ci garage bi rek lay yam am da ngeen a bëgg Xombol gépp ñëpp mën a yëg loolu pour bokk ci mouvement boobu. waaw non maanaam pour loolu moom pour arrêt yëpp la quoi parce que Xombol léegi dafa am 4 arrêt yoo xam ne dafay ne muy ci garage bi muy arrêt marché bi muy angle Touba Toul bi muy buntu hôpital bi 4 arrêt moo fi nekk te 4 arrêt yëpp incha allah rabbi dogal bi am ci garage bi muy am ci ay yenn arrêt yëpp incha allah rabbi. yéen kan mooy seen président. waaw président bi Balla Dieng. Balla Dieng mooy président. nan ngeen dem ak Balla ndax tey jii li ko war ci marché bi est-ce que moom mi ngi koy doxal ba ngeen taxaw bëgg a jël décision boobu parce que nag ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Xombol te ay Xombol waa leen bu yàlla dogalee ñu bëgg développement danay xool li nga xam ne mooy yella ci dëkk bi est-ce que Balla li ko war mi ngi koy def dëgg-dëgg ba war a taxaw mu jël mesure yooyu ak lan ngeen mën a taxawee ñi nga xamante ni amuñu 18 ans te yor seen i Jakarta ndax loolu dina xaw a compliqué pour ngeen doxal loolu. waaw mais maanaam Balla moom wax dëgg ne xaalis suñu borom mi ngi doxal mais ni mu war a doxalee dëgg des na mais mi ngi doxal parce que nag da di ñëpp bokku ñu yem garage bi comme que kenn ku nekk da ngay xëy ñëw daje fa pour wut loo am wax dëgg ñëpp mënoo da ngay toléré rek maanaam Balla mi ngi ci liggéey mi ngi liggéey wax dëgg ne yàlla mais liggéey bi des na. mais bu desee nag du ngeen ko dàq nag liggéey bu des ci liggéey boo xamante ni daf leen di jiite mais taxaw leen ngeen def réunion ngeen ni ko Balla mënoo ñu jiite gën a yomb. waaw non liggéey bi maanaam liggéey bi mën naa des sax te duñ ko dàq mais fi nga xam ne maanaam mooy bunt yi nga xam ne maanaam fataguñ ko bunt yooyu la ñuy fexee woote réunion defar ko fatt ko Balla continuer wala bu demee boo xam ne maanaam mëntu continuer moom ñu tegg ko teg keneen
mais en tout cas xam nañ ne bunt yi moom jëfewut a fat te bu neexee suñu borom dinañ ko fàtt pour ñëpp mën cee jot mën cee liggéey. kon Maguette ngoog muy ki nga xamante ni bokk na ci bureau Jakarta man yi ndax tey jii waxee loolu rek man faaw ma indi li nga xamante ni xombal dañ koy xaar ci yéen ñu ñëwaat ci Thiaw ñu gis agression yi fan yi nu ngeen ko dundee ak nu ngeen ko yëgee. waa tiis rek tiis na torop wax dëgg yàlla metti na képp kuy dawal Jakarta ak képp ku dëkk ci xom. mais loolu ci yéen la de yéen Jakarta man yi ndax ma su maa gis safaru kalandoo bu agressé moroom Jakarta maa ni ngay dégg fii ñuy toog xombal di dox yor seen i paak wala yor loo xamante ni ki ne lan ngay wax ci loolu nga xamante ni moo am. non loolu moom amul ci Jakarta maan yi di dox yor paaka wala ay kii nii loolu amu ci xëy na ndogal la rek gu yàlla dogal ci ay histoire yu ndaw rek te mi ngi am ci secteur yëpp am na ñoo xam ne dawaluñ Jakarta mi ngi am ci ñoom mi ngi am ci élèves yi mi ngi am fépp kon dañ koy jàppe ndogal rek mais Jakarta maan buy dawal yor paaka moom amul fii ci garage bi wax dëgg yàlla Jakarta maan yi dañuy xëy sangu ba set silvissé ñëw dawal mais erreur la rek ay nit moom bu ñuy nekk léeg-léeg te tanentewuñu erreur day léeg-léeg mu nuyu si leen quoi mais erreur boobu bu la nuyu see da ngeen di xool nu ngeen ko calmer. waaw léegi seen kuréel gi nga xamante ki na bi sunu naataango boobu wàcce liggéey muy Maxaali Cissé ban taxawaay ngeen ci am yéen ñi nga xamante ni yéen nekk chauffeur Jakarta man te yàlla dogal bërëb boobu nga xamante ni fa ngeen nekk fa la xew-xew bi amee nan ngeen ko yëgee ak avant muy am nan ngeen taxawaay boobu ba loolu am ci seen garage boobu nga xam ne fa ngeen nekk fa président nekk fa ay groupe membre yi. waaw taxawaay bi de wax dëgg yàlla taxaw nañ ci taxawaay bu responsable ndax it tey jii bu histoire amee ak fu mu mën di amee kër ak lépp da ngay àtte jiim leen a tàqale ku ne nga yóbbu ko côté ndax jàpp naa ne moom bëñ ak làmmeñ sax a dëkk te léeg-léeg nga màttu ko ba yëg ko yaa ngi dégg bi histoire bi amee tàqale nañ leen ba affaire bi jàpp nañ ne ñun jeex na ku ne nekk ci li nga nekkan ñu dajewaat feneen ci biir garage bi te gisuñu leen bi mu koy jam ñu bari gisuñu ko jékki-jékki rek dégg woy sama ndey jam na ko ci laa dawee tëral ko. yow yaa dem yaa ko fekkee. waaw maa ko tëral bi ma ko tëralee ma yóbbu ko hôpital ànd ak sapeur yóbbu ko hôpital ndax def naa formation bi boo xamante ne bi ONES moo nu ko jàppale woon ay at ci ginnaaw 2017 ma tëral ko ànd ak ñoom yóbbu ko hôpital bi ma demee hôpital it wax dëgg yàlla xalaatu woon ma ci ay dee sax wax dëgg yàlla. fi mu ko jam nekkul jameen boo xam. ko jam moom garaawul wax dëgg yàlla. xëy na lu yàlla tudd ci doomu aadama moom day am rek waaw ndax bi ma ko yóbboo moom def naa loo xamante rôle boo xam ne képp ku yor Jakarta boo ñëwoon noonu ngay def. ndax bi ma demee yoruma xaalis dama jël sama carte d'identité ma garanté ko ci pharmacie bi bay mbokkam ñëw ñu jël garab yi di ko faj. lu tax yéen tamit nag moom mu nekk garage yéen ngeen formé benn kuréel ngeen dem ngeen di joxe ngeen di joxe seen carte d'identité di xaar bor seen kii ñëw est-ce que mouvement bi waroon a am mouvement maanaam leen naan soutien boo xamante ni da ngeen di dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole wala am gàllankoor bu leen dal ngeen di xaar maam ay mbokkam ñëw fay ko leen la seen kuréel gi jariñ ko. waaw kuréel gi am na njariñ torop li muy jariñ kay lu bari la kuréel gi ñu ngi dimbalante. léegi li ma lan lay jariñ ndax ku jam nga dem di garanti sa carte d'identité te war na ñu xool maanaam bureau bi lan lan mën a génne premier soins yi pour mën a jàppale ki nga xam moom la jam te fi ngeen nekk foofu la amee. waaw ban heure la ko jam ak ban heure 22h02 jàpp naa ne kuy doxantoo xaalis sax di nga ko wacc sa kër wala nga wacc ko ci banque bi xanaa ñun yorunu xaalis boo xam ne Balla day jël def ci poosam wala Thiaw def ci poosam wala Mëgëy ñuy xaar kaa am suñu xaalis dañ koy wacc ci banque bi danoo tegu ci yoon jël ko organisé wu teg ko ci banque yi di ci liggéey nekk kon dara mënta am rek nga dawoon banque 22h ban banque ubbi Sénégal man de gisuma ko wax dëgg yàlla. kon mi ngi noonu kon ñi nga xaj ñi ko ñëpp xalete rek ndax xombal lan nekk bi yàlla dogalee loolu ndogal boobu dal leen noonu lan mën a def ngir accompagner ko ba hôpital lépp lu ca war tamit nee nan xalaat na ni loolu foofu la seen doole yam ndax bi mu gaañoo dem ngeen dem jaale ji ay mbokkam en tant que bureau bi nga xamante ni ñoo jiite Jakarta wax ne xombal yi. waaw mënul ñàkk nag bi mu gaañoo def nañ leen war a def yëpp mettitlu ko comme ni ko ñëpp di mettitloo ndax ñun ñi metti nañu ndax lii man bu ma xalaatee depuis ma nekkee xombal ak ñu bari maa ngi ko fi doog a gis quoi kon metti na ma metti na képp kuy dawal Jakarta te buñ sañoon du fi am kon ni ma ko mën a waxee rek dogalab suñu borom rek moo fi wàcc nañ ko sante yàlla rek te xam ne lii moom mënuloon jaas. waaw kon noonu la yow Mëgëy seen digganteeg plaque yi nan la demee ba tey jii ngeen jot jol ñaata at ngeen def seen kuréel googu mosu leen amee ay plaque tey jii ngeen toog ba jee am. yeneen am ak yeneen ngeen toog xalaat ni da ngeen war a wuti plaque est-ce que tardé wu leen ci loolu. non Serigne plaque amoon nañ ko amoon nañ ay plaque mais dañoo dem ba benn instant ñu arrêté plaque yi parce que. non daawu leen fay loolu moo indi seen problème yi ngeen amoon ak maire bi fi newoon nan waxante dëgg xombal point leen ngay wax te yow ak dëkk bi la lépp lu fi dugg day leer nan wax li nga xam ku ko dégg dina xam ne lii dëgg la.
mais sëriñ li may wax mi ngi day wër après xam nga mais daan nan fay am na ñoo xam ne dañuy doon na nungoo fay am na ñoo xam ne doon ñu nungoo fay en même temps plaque yi ñu doon jaay am na ñu nungoo jënd am na ñoo xam ne du nungoo jënd léegi ñi nga xam ne ñoom nungu ñu woon a jënd maanaam ñun dañ leen dem déclarer leen à la gendarmerie loolu waa gendarmerie après ñoom ñoo leen war a topp parce que dëkk bi ñii waruñoo daw am plaque ñii daw amuñu plaque léegi ñun suñu devoir la ñuy def ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jiite garage bi ak ñi nga xam ne aw nañ saatu liggéey ñu dagg plaque toog di liggéey ñi nga xam ne nag ñoom maanaam nungu ñoo liggéey wala xañ ne dàqante ak gendarmerie moo leen neex ñu toog ne duñ dagg plaque léegi dañuy dem gendarmerie boole leen ak ñoom léegi gendarmerie ñoo ñu waroon jàppale ci benn côté boobu mais wax dëgg neex yàlla suñu borom jàppale gi des na moo waral gars yi arrêté woon plaque yi ay jamono mais xaaruñu ba action bi am rek ñu bëgg cee profité pour dagg ay plaque wala leen noonu demul noonu. nan ngeen def ak maire bi fi nekk ndax dégg naa jàppale na leen ci lu bëri muy wàllu formation ak plaquerie ndax jamono jii maa ngi dégg ni loolu plaquerie ci ñoom la dese woon ndax am na kun ko joxoon mu ko doon liggéey nan ngeen def nag jamono ji ak ki nga xam moo koy liggéey am loolu génn na mi ngi seen loxo ngeen téye am néew seen loxo wax ma dëgg. maanaam plaque yi non plaque yi moom maanaam actuellement nii moom daanaka su ma yeboon wax ne mi ngi suñu loxo est-ce que gun nag mais su ma yeboon wax ne mi ngi suñu loxo parce que nit ñi ngi commencé di xool booy yi nga xam ne bëgg nañ ay plaque ñu léegi ñu noté seen i tur jël seen kii parce que plaque yi dañ ko commencé di ko jaay lundi bii di ñëw incha allah rabbi. kan moo koy jaay. waaw Balla Dieng moo koy jaay. Balla koy jaay. Balla moo jaay plaque yi incha allah rabbi bu neexee suñu borom. loolu ñi mu koy jaay ci seen mouvement bi la ñu bokk am keneen ku bëgg tamit bëgg plaque day ñëw jënd am nu ngeen koy doxalee. waaw loolu képp koo xamante ni yaa ngi fas yéene liggéey ci jakarta yi te yor jakarta da nga koy jënd bu neexee suñu borom. incha allah rabbi. mais loolu nu mën a nekkee kuréel gu ngeen samp mu taxaw est-ce que yéen ñooñu est-ce que waruñoo ñëw adhéré ba pare soog am plaque am na ngeen di ñëw di ko jaay noonu sans plaque bu ëllëgee bu ajjee amee lan ngeen di taxaw di wax si Khombole waay ak sénégalais. non maanaam plaque yi incha allah rabbi duñ ko jaay kenn koo xamante ni adhéré woo ci garage bi amoo 18 ans parce que dañ lay laaj carte d'identité photocopie nga adhéré ci garage bi ñu soog laa jaay plaque boo ko amul duñ la jaay plaque. parce que lépp nag dañoo bëgg affaire yi teguwaat ci ay règle ñu négociation bi moom day daal di jeex moom parce que négociation bi moo waral yii fi am di fi am waaw. kon nangu nga ni sama kàddu gi da ngeen a bàyyi ba affaire bi jéye bi am ngeen doog a jël seen i matuwaay ndax nee nga négociation yi moo waral jéye yi am est-ce que bu ngeen jëloon seen i mesures ca xam ni ay kilifa ngeen am ngeen lu ngeen war a jox dëkk bi am na lu ngeen war a service seen famille am na lu ngeen war a service biir Khombole ak yeneen est-ce que loolu jëloon matuwaay yi nekk ba jéey am ngeen doog a taxaw ni dañuy jël suñu matuwaay est-ce que ndax gis nañ fi ay xale yoo xamante ni yaakaar naa ni bu ñu amee 13 ans am ca lay toll yor ay jakarta ngeen ba leen ñu def ba jéey am ngeen taxaw naan ay nangam lu waral loolu. non maanaam. est-ce que matuwaay bi président bi war a am mat na ko loolu pour loolu ngeen taxaw. waaw non maanaam c'est que am na ci loo xamante ni. amaan sax buy am ci garage bi du fekk président mën na faa fekk mën na faa bañ a fekk mën na faa fekk caw mën na faa bañ a fekk parce que la majeure partie ya fay am yëpp guddi gi lay xewee ya cay xew yëpp guddi gi lay xewee maanaam xaaruñu ba action bi am ñu ci profité di defar ay plaque wala di wax booy adhéré wala léegi lii maanaam toloore rek xam nga maanaam tey ji am na ñoo xam ne boo nekk ak say rak wala say mag mënoo leen teg yenn kii quoi yenn coono yi loolu rek lañ ci jublu woon moo war loolu négociation yi comme que nag léegi dem nañ ba xam ne léegi ay nit sax dañuy jóge ci àll bi di créer fi benn affaire daw dem bu ko defee jakartaamaan Khombole leen lañuy wax. affaire yi lan waxal mu ne. maanaam de toute façon maanaam lépp rek parce que tey jii des fois nga dégg ñaa am na jakartaamaan bu këf saago jàmbur wala am na jakartaamaan bu fab xaru jàmbur wala bëyu jàmbur mais kooku mënoo tëbatam ne waa Khombole la jakartaamaan rek ngay wax te pourtant kooku amaana mën na fee bañ a dëkk mën naa dëkk ci feneen mais de toute façon Khombole la xewee kon jakartaamaan Khombole ngay wax. moo tax nag léegi maanaam bu identifié suñu bopp maanaam wut ay plaque adhéré lu mën di xew dina xam ne jakartaamaan Khombole la wala du jakartaamaan Khombole waaw loolu daal lañ ci jublu ko. macha allah ci Thiaw kon ma dellusiwaat ci yow ñaata yoon ngeen daje ak maire bi nga xam mooy maire Khombole di monsieur Maguette Boye ñu ngi koy nuyu au passage di ñaan yàlla suñu borom yan bi yàlla na oyof ak mboolem koo xam ne bokk na ko dëkk bi ak autorités yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ne ci dëkk bi ñu ngi leen di nuyu Khombole.net yow ak dëkk bi di leen nag wax ni leen mi ngi ñëw ndax faaw ma jaarale ko ci émission bi ci yow ak dëkk bi ci monsieur le maire Thiaw ñaata yoon ngeen daje ak borom dëkk bi ak jàppale gi mu leen di jàppale. nan ngeen ci taxawee en tant que mouvement boo xamante ni taxawu ngeen Khombole ak jakartamaan yi. waa di ko ñaanal comme ni nga ko ñaanal rek
yàlla na yan bi oyof ci moom te jàpp naa ne képp ku dëkk xombal bëgg lu baax yaa ngi koy ñaanal lool waaw di wax ne monsieur le maire daje nañ benn yoon maire yi wax dëgg yàlla ñu waxtaan ak moom ay waxtaan yu am sens yoo xamante ne bi ay waxtaani kilifa la waaw ndax it wax nañu wax yoo xamante ne bi kilifa mooy doxee noonu te rafetlu nañ kàddoom lim nu dig nag ñu ngi xaar ndax dinañu ko defal wala déet ñu nit liñ ko dig nan ko def. yéen lan ngeen ko dig yéen en tant que doomi xombal war koo liggéeyal moom mu gis njariñ la xombal. waaw ñun liñ ko dig leen la rek ab dëkk ku ciy liggéey da nga ciy participer ndax mënoo nekk ci dëkk bi di dawal Jakarta te na doo fay maire yi képp koo xam ne yor nga moto da nga war a dem fay maire yi ndax it jàpp naa ne képp ku nekk ci dëkk bi moom da ngaa war a jàpp ci dëkk bi rek waaw loolu lañ ko dig mu dig nu ay yu bëree bëri moom it. moom yan ak yàlla la leen dig. waaw moom mën na ne sax xëy na lum nu dig mës na koo def mais nag lim nu digaat nii defagu ko xëy na it app bi daa jotagul ndax dig nañu ay permis. permis moto Jakarta. permis oto la rek permis moom oto la Jakarta ak lépp ci lay daw waaw dig nañu ko monsieur le maire wax dëgg yàlla. ak lanaat. waaw moom lim nu dig daal wax dëgg yàlla. Thiaw xombal.net ngay waxal fii la yow ak dëkk bi. yow la ak dëkk bi bu ko defee nga mën a leeral yoo xamante ni dinañ kii waaw. waaw léegi moom it ci biir dig boobu dig nañu ay carnet mutuel sax yoo xamante ne bi bépp Jakarta man yaa ngi dégg képp koo xamante ne bi am nga ci carnet yi tey jii bu sa njaboot feebaree yaa ngi dégg yàlla na yéex quoi kenn ñaanul kenn di am ay jafe-jafe mais nag ci dund gi la bokk mënta ñàkk yàlla bind jagadi ak wér waaw dig nañu ko yoo xamante ne bi da koy teg ci yoon te teg ci yoon googu weesuwul kenn ku ne dem wut carnet mutuel boo waree jënd ordonnance lii mu wàññeeku dem ci lii wala la te loolu jàpp naa ne njariñ la ci ñëpp kuy dawal Jakarta rawatina ñun ñi nga xam ne ay borom kër la dañuy taxale waaw njariñ la ci ñun trop bi loolu lépp wéyee it mu diggaat nu ci biir diggoog wax dëgg yàlla nenu dina dajale moto Jakarta maan yi par 30 moto mu defal leen assurance boo xamante ne bii bépp borom moto bu am ay jafe-jafe yaa ngi dégg dinañ la ci jël en charge loolu la moom moo koy taxawal loolu it ñoo ngi ko ciy xaar. mais loolu dina compliqué ci monsieur le maire taxaw wax loolu. dina compliqué ndax li tax muy compliqué mooy dafa am ñoo xamante ne dañuy jël seen i Jakarta di jaar ci tëb di kaabare est-ce que loolu assurance boobu yéen a ngi koy segg ngir loolu bañ a am déet loolu bu ko. maanaam ki nga xam ne dafa responsable kaabarewul moto mëgëy du ko def du ma ko def président du ko def. yaa ngi dégg ki am 18 ans liggéey ñor ko nekkul di fo ci moto te jàpp naa ne lim nu dig dina ko def ndax lum nu mës a dig defal nanu ko ci xombal laay waxee li ma wax nii lu wér la lum nu mës a dig defal nanu ko ñoo ngi koy xaar soutien ci lool. Maguette lan nga xalaat yow tamit ni monsieur le maire teg na ko ci taabal ji. waaw comme li Thiaw wax rek wax dëgg di ko ci sant di ko ci gërëm parce que tamit suñu réunion bi mu mujjee def samedi passé ñëw na fi waaw comme ni ko Thiaw waxee rek mu dig ñu ay permis dig ñu assurance dig ñu. beneen kii pharmacie bi carnet mutuel bi wax dëgg ak yi maanaam su comme que dig nañu ko dinañ ko gëm parce que tamit mboolem lu ñu wax lu nekk def na ko wax dëgg neex yàlla suñu borom di ko sant bu baax di ko gërëm di ko wax ne ko wax dëgg ñu ngi ko ciy xaar parce que soxla nañu ko nag quoi waaw soxla nañu ko. waaw Maguette léegi xam naa ni temps bi mu ngi njaat sax mais du tee question yi nga xamante ni moom la kii dañ koy tënk ngir mu gën a gaaw ndax xam naa ni xombal.net moom li ma la wax rek lan ngeen seen mouvement bi lan ak lan la mas a def xombal ak lan la produire pour nit ki di ci jariñu muy yéen ñi nga xam ne yéenay safar Jakarta maan yi ndax am na leen loo xamante am ngeen ko di ko sécurité seen biir ou bien. waaw am na ci loo xamante ni amoon na benn somme bu ñu tegoon ci banque bi léegi moom ñu ngi ci jënd ay vélo di ko leblante suñu biir ñu ciy liggéey boo fayee bu matee ñu jëndaat joxaat ñeneen ñu liggéey ci loolu noonu GIE bi ñoom ñoo ko taxawal waaw te ñaan yàlla mu gën a yokk parce que nag soxla nañ ci nag wax dëgg borom doole yi quoi parce que nag wax dëgg nii nga ñu gisee danoo yor sunu récépissé wax dëgg. am nga récépissé. am na récépissé bëgg nañ borom kàttan yi wax dëgg dooleel ñu gën a jàppale quoi ba nga xam ne wax dëgg dina am maximum 15 moto wala 20 moto yoo xamante ni day daw ci turu GIE bi waaw ndax dëgg ñu ko soxla nañ ko daal soxla nañ loolu bu baax. Thiaw xam naa ne émission bi njett nanu macha allah sa dernier mot te tamit bëgg naa ngeen xam ni Jakarta man yi war ngeen a taxawaay bi am solo ci dëkk bi ndax tey jii lu ne ñu ngi koy wax Jakarta man yi te lu leen wax tamit dégg naa yéen la
sama dernier moom di wax ne tuuma yàgg na ci àdduna rek ndax boo demee ba pale sax am na ñu liggéey ñor am ñu liggéey ñorut àdduna moo bindoo noonu mairie bii sax am na ñoo xam ne liggéey rek a leen ñor liggéeyal dëkk bi te yàlla tax am na ñoo xam ne ay tappalee leen fi indi fépp la am rek secteur boo dem rek am na ñuy tappale waaye nag di yeeyaat gars yi di leen wax ne wax dëgg yàlla ay doomu aadama bu nuy nekk na nuy tanente ndax yàlla suñu borom daa bind ñëpp yemunu xam nga léeg-léeg ñu ne ñëpp a yem mais ay tappale la ñëpp yemunu de ndax yàlla daa bind doomu aadama may ko xel muy defar téléphone yàlla xañ doomu aadama xel ba mënta manipuler téléphone kon ñun bu nekkee neen tanente te di waxaat ne nit ak ab dof it mën na noo nekk ñaari dof fu ñu yendu toj ko am na ñoo xam ne bu ñëwee nit ñëwee tane leen nga calmer leen àdduna loolu rek la waaw jàpp naa ne kuy sax ci loolu moom di nga am njariñ lu wér a wér loolu maa ngi koy lancé ñëpp waaw di wax ne commandant na ñëw jàpp leen bu baax a baax ci liggéey bi nuy sumb di ñaanal président bi nga xamante ne moo jiite GIE taxi Jakarta muy Balla Dieng di ko ñaanal jàmm rek ndax xam naa ne jàmbaar la torop liggéeykat la wax dëgg yàlla da di ay mbooloo koo xam ne ku ne sa waajur daf la yar nam la yaree doy na waar nga bëgg leen a boole dressé leen loolu yombul de kon jàmbaar la torop maa ngi koy ñaanal di ko xam ne na gën a góorgóorlu te comprendre nit ñi quoi bu baax a baax a baax. na gën a góorgóorlu te comprendre nit ñi Maguette dernier mot ak lan nga xalaat ni moom ngay soññe sa mbokk Jakarta maan yi ak xale yi nga xamante ñoo yor Jakarta te waruñu koo yor di daw ci dëkk bi ak di def leneen lu bokkut ak njub loo leen di wax mu nekk sa dernier mot bi nga xam mu ngay tàggoo Khombole.net ak yow ak dëkk bi. waaw Serigne sama dernier mot wax dëgg moo di leen santaat bu baax di leen gërëm wax dëgg di gërëm waa Khombole gépp waaw di wax rek ne maanaam yar ak teggin rek laay woo sama mbokk chauffeur Jakarta yi parce que tamit Jakarta métier la ko métier yëpp ci lañ yor suñuy kër ci lañ yor suñuy famille xam nga wax dëgg suñuy yu bare ci lañ koy faj wa kon nag wax dëgg boo ci xëy di ci ñëw war nga cee mën a wane yar ak teggin waa di ñaan tamit le commandant de brigade wax dëgg mu jëm ñoo jàppale tamit ci wàllum garage bi parce que tamit dina soxla noonu ko foofu noonu wax dëgg di wax waa maire bi tamit ñoom it ñu leen jàppale loolu rek lañ indiloon Khombole waaye muy Khombole.net yow ak dëkk bi tamay jaaree foofu tamit di leen lancé waaleel appel ndax ñëpp ñoo bokk Khombole di woo bonne volonté yëpp ak responsable yëpp ñëw taxaw seen doom yi taxaw seen mbokk yi nga xamante ni ay jakartamaan ci dëkk bi ñi nga xamante ni liggéey rek moo la ñor ñi nga xamante ni tey ji daan doole rek moo la ñor li nga xamante noonu am bokk seen njaboot ñoo taxaw nii di fas yéene def maanaam loo xamante ni Khombole képp ku amul 18 ans doo yor Jakarta képp koo xamante ni yaa ngi def lu bon wala di def loo xamante ni naka sudu noonu la doo yor Jakarta loolu nag da koy lancer appel commandant de la brigade mais da koy woote ak autorités yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp ñëw taxaw leen jàppale leen defal leen ay soutien yoo xamante ni ëllëg si biir loolu fu ñu ko gisee xeex ko ñu mën leen a appui pour loolu mën fay jóg ndax Khombole rëb na yow ak dëkk bi maa ngi ñëw de. askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew